xanaa bii laaj moom xam naa day xaw a méngoo ak jamono rek mooy réew mi gis nañ ne daal coxor gi ëpp na waaw coxor gi ci réew mi daal moom jaadu na ngeen wax ci xam naa bu laajee ñaan sax nu ñaan ci mu dañ dama mos a dégg benn kilifa mu ne li ma jaaxal mooy booy dox ci mbedd ba dajeeg nit sax day mer te kenn defu ko dara mu ne mu xaar nga ne ko kos mu tàkk sa kaw waaw réew moo xam ne nag dañ doon mooy pays de la teranga réewu jàmm réewu Seydi Hadj Malick bu ñu demee léegi ba xol yi xat kenn xajootul ak sa morom dimbalante amatul jàppalante amatul fan lañ jëm yan kàddu ngay dénkaat ndaw ñi surtout muy góor muy jigéen ñi gën a delluwaat ci yaatal xajoowante suñu biir te xam ne Sénégal mënul neex mukk te xol yi ubbiku wuñu waaw il faut que xol yi ubbiku bu lu doy amul sax ñëpp danañ nekk ci jàmm parce que nit dana am lu nekk mais bu tëddee du nelaw kon nag xel mu dal mu ne say bokk ñoo la ko mun a may kon réew mi nañ moyante jàmm wàññi yenn débat yi boo koy dégg ci télévision bi da ngay ruus léegi kenn sañatul toog ci sa saal taal sa télé ak say njaboot di seetaan ndax di nga dégg loo xam ne dina la yóbbee kersa wala mu yóbbee ko sa njaboot te Sénégal nag melul woon noonu gis nañ ne mag ñi ñu amoon comme symbole ba ñu demee ba léegi li sëñ Moustapha di wax ne réew mi dafa jëm ci coppiku waaye nag dafa mel ni soppiku na ba pare. réew mi dey xanaa ñu dellu ca valeur yi ci mag ñi bàyyi ndax réew bu fekkee ni dem nañu ba kenn mënatu fee dund ko teey Sénégal foofu lañ toll population bi ndaw lañ 75% yi ay ndaw lañ te ci 75% yooyu nekk ndaw mën naa la ni majorité bi kenn jàngu ci parce que gis nga njàng loo wilaan loo am alal loo am xam-xam te amoon njàng day feeñ su ma nee njàng nag wax ma école française njàng mooy école alquran et cetera lépp la amul te malheureusement dañu nekk ci jamono boo xam ne ndaw yi ñoo ëpp ci réew mi te ndaw yi à 75% ci 75% yooyu ña ca jàng bariwul te lanu xam bariwul daana dégg sama baay bu baax bi di wax naan ndaw du yéesi atam non seulement jànguñu mais boroom waajur yi itam ñu ci bari dañu xaw a baisser la garde parce que réew mi metti na ku nekk yaa ngi tuñi di wut loo def di wut loo indil sa njaboot donc li valeur yi important pour ñu def ko ci xale defuñ ko ci xale yi baal ma mi man cette jeunesse sénégalaise dama xaw tiit ci ñoom dangay xool rek yow ci sa alentour fi nga nekk nga xool comportement xale yi indi nañ fi am na réew mi benn espèce comme tu dis soxor c'est-à-dire que man la sénégalais musuma xam ni sénégalais mën na yegg ci degré bi walla lazim xawma lan la musuma yaakaar ni sénégalais nature ñun suñu nature nit ñi yare ak li ma gisoon Sénégal musuma yaakaar woon ni nit ñun sénégalais dina yegg ci soxore moroomam iñaane ko li mu am bëgg ko toroxal bëgg ko néewal doole fi ñu toll nii ci réew mi parce que en fait loolu boo ko defee ba pare lan la lay jëriñ yow mi ko def loo ciy gañe gis nga réew mi tant que yéenente wuñ lu baax li sama baay daan wax ni ku la ni coy nga ni ko gel mu ne ani sang nit dinañ la tooñ sax ba toññar bi la nga wëlbatiku ne ko baal naa la parce que foofu loolu mooy nit waaye fu la nit nekk xos yi nga ne ko tey ma loqati la bu yàggee duñu yem ci loqati xam nga fu ñu jëm ci paaka ak jaas yi bu yàggee ñu wuti fetal nit jombatu la wax dara ci télé nit ñi man loolu daf man bañ naa ko ba léegi dootuma déglu
chaîne sénégalais bàyyi naa déglu chaîne télé ku ma xam sama kër xam na ko man sama kër boo ñëwee information rek laay déglu su ma demul ci anglais ya ma dem ci français yi au moins dinaa déglu lu mooy xaw a jëriñ ci àddina bi mais pour télévision sénégalaise yi parce que débat à longueur de journée débat bu suufee boo xamante ni yow ma koy déglu du la amal benn njëriñ du la avancer d'un centimètre ci sa dund à part xol bu tàng wala wax lu ñaaw yéene nit lu bon man loolu duma ko déglu jarul déglu amalu la njëriñ mais lu ñeen nit ñi yéen télévision boo ko ubbee tey jii da ngay sax yéemu ci àddina comment des gens peuvent se permettre toog ci télé ñëpp di la dégg ngay génne yenn insanité yi ci kan ci télé bi amatul censure mais le plus grave les séries sénégalaises dañ ci wax man bu njëkk dama daan dégg série sénégalaise dañ ko daan seetaan théâtre yu njëkk yi mosoo cee dégg saaga mosoo cee dégg wax ju ñaaw c'est-à-dire que bu naree wax ju ñaaw sax yaa comité de censure man amoon na ay tante yu bokk ci comité de censure au ministère de l'intérieur am na ay yoo xam ne nit sañu ko woon a wax ci télé mais aujourd'hui dañuy saaga dañuy wax yu garaaw yu ñaaw yoo xam ne te xale yi ñëpp a koy seetaan légitimer loo xam ne bokkul ak suñu culture ñun tey par exemple da ngay gis série boo xam ne dañ lay wan ne que góor ak jigéen mën nañoo dëkk te sëyuñu te ci série yi la je n'ai rien contre les séries mais c'est la vérité te loolu bokkul ci suñu culture dañ lay wan loo xam ni parent mën na toog ñu saaga du réagir yoo xam ni ça fait pas partie de la culture sénégalaise ci suñu aada loolu amatuñu kersa mais mbi naan kersa boo ko génnee ci nit desatu fa boo amatul imaan dara desatu fa kon moo tax ñaawteef bari parce que amoo looy jomb gis nga kersa boo ko xasee génne ci nit dootoo jomb dara te kenn amatul kersa du politicien ba du syndicaliste ba du élève ba du chroniqueur ba du journaliste ba c'est-à-dire que lu waay neex wax te kenn du law ni déet parce que aussi y a pas de amul lu koy réguler amul lu lay daan amul benn daan lu la neex def mais anarchie boobu moo jur ñaawtee fii tey kenn jombatu la def dara te loolu xam nga ci li muy mujj rayante xam nga nu tax man la rayante di nga saaga wala nga wax lu ñaaw loo xam ni kenn du ko mën a supporter mu dugg këram génne jaas yi ñëw fekk la fa nga toog mu dóor la ko baa mu dóor la bal mu jël beneen affaire te foofu la ñuy mujj gis nga li xew Amérique nga xam ne ku la tooñ nga génn jël pistolet ne ko fii la jëm si maa la ko wax parce que am na koo xam ne boo ko tooñee bu ko état fayulul mu fayul boppam te bu boobaa anarchie dugg te anarchie fu mu dugg ba jeex na te la moo xew ci réew mi kon ñaawte fii tey ñun li ñu war rek mooy revenir dellu siwaat ci diine l'islam valeur yi nga xam ne moom la l'islam prôné te nit ñi yar seen doom ci diine te bañ a yar seen doom ci folklore diine parce que Sénégal bari na koy wax diine folklore diine la ñu gën a fonk ne diine te ñaar ñi bokkul ci xale yi tey jii ci loolu lañ leen yar folklore diine ñu revenir à li fi suñu maam yi bàyyi woon am jom bëgg liggéey am kersa am sutura réew mi nit ñi kenn amatul sutura li xew ci réew mi kenn xamul lan la
loo gé secret moom kenn waxatu ko li ñu naan la tubaab yi waxoon ne dafa am benn anecdote bu ñu may wax ne loo bañ mu génn bu ko génneeti ndax benn waaye dafa dem am buur ba ci dëkk ba nekk mbaam am noppi mbaam mu fekk ko fa muy soppalikoo di am nopp mbaam bett buur ba mu munu ko woon muñ nag mu bugg koo wax amul ku mu ko wax xam ne bu ko waxee ci dëkk bi dina senn mu dem ba taatu géej gas ba mu xóot mu bind ci tubaab Midas Midas le roi Midas a des oreilles d'âne di ko way daal di tëfli suul pour mën a soulager wu mu bàyyi ba ngoon kii ya garabu koko ya nekk ca booru géej ga ñoom it ba ñu déggee mu wax ñoom it ngelaw li bu leen kii mu dégg naa Midas Midas le roi Midas a des oreilles d'âne ba buur ba jot ca di ñuy wër baatu waaja ba fekk ko mu toog ñu jël ko dóor ko voilà ma ngoog kon nag loolu la loo fi nekk sutura moom amatul kon nag réew mi ñu ñaan rek des parce que jullit sama babu daan na wax ne jullit armam mooy ñaan nit ñi dellusi ci seen bopp doomu nit ñu baax ñi nit ñi bañ a tàyyee wax nag sëriñ si bañ a tàyyee wax parce que wax bi munta ñàkk di fàttali nit ñi seen bopp ndax dëkk bi jaxasoo na mais am na ñuy déglu ba tey ñu continuer di wax te suñu mbokk politiciens yi aussi di wax lu rafet di xiit nit ñi ci lu rafet politique mën nga politique Milan mais nga politique bu civilisé loolu c'est important politique jarul noonu politique jarul wàññi sutura nit politique jarul xas nit politique jarul saaga nit politique ci àddina lay yemul alaxira ndax alaxira boo fa demee politique amu fa donc nit ñi seq lu rafet la suñu maam yi daan seq nit ñi dañ daan politique le matin taxaw fii waxi politicien bu guddee ñu ànd reer naan ataaya te loolu dañ cee war a dellu si indi lu civilisé ñun Sénégal ñun dëkk bu civilisé lañu loolu yàlla moo ko moñ ci ñun mais loolu ñu ngi koy bëgg a yàq donc nañu revenir à ñoo dellu si waat ci kii yu baax yooyu maam yi wàcc fi nit ñi ñi ngi fi sëriñ si nañu continuer di wax ils n'ont pas le droit de se taire kilifa diine yi amuñu droit noppi maa la ko wax fii réew mi toll amatuñu droit noppi man loolu mooy sama jërëjëf si Malick li nga wax ci wàllu woowu noonu mooy sutura amatul ndax koo dénk xibaar mu senn ko li olof yi di wax ci société bi naan for naa ci yowu bay xam nga wax boobu caaxaan yooyu su ko gars yi nee nañu te buñ la wàcc jàppee doo indi waaji xam nga wax yooyu rek dèjà boo ko déggee xam ne lii enuwul maanaa waaw sos rek for na yàlla dimbale ñu sutura bi ak jikko yu ñoŋ yi nekkoon ci politique yi léegi moom dafa jeex ndax dama mos a dégg ci Ousmane Tanor Dieng xam nga nag man du ma nëbb sama pété Ousmane Tanor yàlla ma ko bëgguloo dama daan wax ne moom rek laa bëgg ci politicien moo ma jaral dem def activité politique wala topp ko si benn woote ndax jikko yi ma jàngoon ci moom discrétion yàlla mayoon na ma it daan naa waxtaan ak moom daan naa ko woo nañ déggante téléphone lu bare daan nañ gisee itam waaw mais dama ko mos a dégg mu wax benn wax boo xam ne ci jamonoy 2011 mu ne Sénégal ci kanam tuuti fii ak 10 ans la waxoon danañ dem ba campagne beeg lépp ci réseaux sociaux bi lay nekk te boobu nii mu mel woon nii de mais mu ne danañ dem ba jamono kenn dootu déglu kuy wax discours wala kuy joxe programme mais lépp fa lañ koy defee. bu fekkoon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla yokk leeram ku baax la woon mos naa dégg sa papa def témoignage ci moom mu ne ko Ousmane Tanor maag yow cere ak sëb lañu ndax ànd nañu ci pouvoir ba ànd ci opposition bi àndaat ci pouvoir bi mu leer la ne yàgg nañu liggéey ci luy defar réew mi waaw ndax sëriñ bu baax buy defar réew day soxla politicien bu am jikko yu rafet mu mën a ànd ak moom waaw waaye boo dee sëriñ bëgg lu baax bëgg a defar ci réew yàlla boole la ak politicien bu jikkoom defarul loo sonn doo gis résultat kon yàlla nañu yàlla dimbale soxna si ñu ngi jëm ci sa bésu maam